man ngeen cee dox lu baax ngeen dox ci lu baax parce que ñaar ñii ni ma leen gisee jàngat leen kenn bañul sa morom. Rox amul xol bu bon jëmale ci Bessi, Bessi amul xol bu bon jëmale ci Rox ndax Bessi dégg naa ko démb muy wax benn live di wax naan bu ñuy saaga yaayu Rox da koy métti bu ñuy saaga yaayu Rox ni muy méttee yaayam ji ni teg di ko saaga nee na da koy métti nee na ci xol bi lay jóge billaahi wax na sax bay mel ne luy jooy kon bu ni mu waxee ak Rox dalay leer na ne saytaane moo ñëw mais Rox bàyyi Bessi ba ñu Rox ba ñul may Bessi ñoom ñaar ay xarit lan léegi nag kenn xamul coow li lu dul saytaane yi nga xamante si nii bu Rox amee guerre dañuy ñëw ak keneen dañuy ñëw faral keneen ki yaa ngi dégg pour maanaam seen intérêt bopp ñooñu ñooy xam bu coow li naan ci Rox la ñuy farak ci may Bessi la ñuy far Bessi gañe ne buré bi kees gese bañe ne bi na Dakar bañe ne Tambacounda ñooñu ñoom ñooy saytaane yi mais barke alxuraanul karim Rox bañul may Bessi bañul Rox ñoom ñaar ñëpp damay seetaan seen live nii depuis ba xuloo bi commencé maa ngi seetaan vidéo may Bessi may Bessi ni muy waxee bañul Rox maanaam xaritam la ku ko bëgg la bañu ko boo déggee Rox ni muy waxee xam ne Rox bañul may Bessi xam nga lan mooy problème bi saytaane yi ak commentaire yi lii mooy problème bi saytaane yi ak commentaire yi ñii yoo xam bu taal bi ñii ñooy dem naan Rox dóor na fii gañe na bureau bi ñë bii ba seefi gañe Bessi gañe na Dakar gañe na Canada Rox gañe na Dakar gañe na Mbuur ñooñu ñoom ñooy xam bu coow li ñooy saytaane yi mais bu doon Bessi rek ak dama ne bu dee Rox kese ak Bessi coow du am ndax man seetaan na seen live yi ñoom ñaar ñëpp saytaane yi commentaire yi jaxasekat yi yeekatu finne yi ñoom ñooy jaxase Bessi ak Rox ñooy dem fee di commentaire buñ jógee foofu ñëw ci Rox di commentaire buñ jógee ci Rox dem ci Bessi dem di topp yeneen live yi di commentaire ak vidéo jaamoor yi naan Bessi moo gañe Rox moo gañe fee la gañe fee la gañe fee la gañe ñoom kese la ñoom ñoo waral coow li egsi fii mais Bessi kese Rox kese non non ñoom ñaar xamante nan te kenn bañul sa morom waaw man seetaan naa lépp waaw seetaan naa ñaari lëf yëpp ñaari live yëpp ma naan lëf ñaari live yëpp seetaan naa leen waaw ñaari live yëpp seetaan naa leen mais wax dëgg yàlla ah billaay wallaay wa taalaay bu ci commentaire yi kii yee waaw dinañ juboo waaw man nag lu ma man ci ñaari nit bu ñu xuloowee di ay xarit loo man ci lu baax wax ko soo ko mënul nga noppi soo leen mënee jubale nga jubale soo mënee arrangé coow li jeex nga arrangé man nag foofu laa taxawi ma fu may fayal waaye di ko saytaane si du ma saytaane waaw du ma saytaane man ci diggante bi laay nekk bu ma leen mënee jubale ma jubale leen wax ci lu baax su ma ko mënul ma noppi ñi ma yor seen numéro naa leen woo ni leen ñu bàyyi coow li coow amul sens jeex na point foofu laa taxawee waaw incha allahu rabbi foofu laay taxawee beneen bi ci tegu mooy jëkkëru Rox nag non jëkkëru Rox jëkkër ju rafet la man sama yéen jëkkëru Rox moo nekk nii DJ moo nekk nii kii mooy jëkkëru may Bessi waaw kii mooy jëkkëru may Bessi mais gis ngeen xam ne affaire yi du cadre jëkkër maanaam fii ku nekk sa intérêt ngay xool maanaam ku nekk sa intérêt ngay xool da ngay xool sa intérêt bokk maanaam may Bessi bu fekkee dafa ñëw ci jëkkëram ji dugg ci da ci xaalis ba pare gis nga tubaab yi da ngay xool sa intérêt ñoom lëfu may Bessi moo leen ñor data may Bessi lan bëgg yaa ngi dégg ci data bi lan profité ba defal ko visa mu ñëw léegi may Bessi tamit day xool li ko arrangé même bu fekkee jëkkër ji màggat la mais mën na koo may ay kayit jëkkër ji mën na koo may ay kayit mën na koo may xaalis mën na koo gérer parce que fii nii ci Europe bi boo nekkee góoru sénégalais da ngay sonn même bu fekkee jëkkëram ji màggat na sax mais mën na koo yore mën na ko dimbali ci lu bëri mën na ko wutal kayit te noonu la amee wutal na ko ay kayit am naa moom doom yaa ngi dégg am na ci ay kayit te mi ngi ciy gagné ci ay entreprise loolu nag moo am solo tubaab intérêt la seen lëf yee leen ñor ñoom tamit seen xaalis lañu xool waaw jëkkër jaa ngi nii kii mooy DJ waaw léegi nag kii mooy jëkkëru Rox kii tamit mooy jëkkëru Rox waaw jëkkëru Rox moo nekk nii kii mooy jëkkëru
rox waaw man nag coow li dama cee maandu sama yoon newu ci sama yoon nekku ci mais dama leen di wax ne leen ñoom ñaar ñëpp ku nekk sa intérêt ngay xool tubaab yi lëf yu ñuul la ñu wër yaa ngi dégg léegi nag ñoom bu ñu seqee ak ñoom am ci seen intérêt waaw roxo ngi nii am nga ci passeport am nga ci xale yi am nga ci vie bu neex may bés si tamit jëkkëram am na ci këyit am na ci ñoom waaw noonu la ñoom maanaam tubaab yi lëf lu ñuul la ñu wër yaa ngi dégg léegi nag ñoom xam nañ loolu léegi ñoom tamit ñu wër seen intérêt maanaam bés si intérêt am lay xool ci paa bi rox intérêt am la doon xool ci ndaw si noonu la rek waaw lii la quoi comprendre nga waaw lii mooy àdduna waaw lii mooy àdduna léegi ku nekk nag ku nekk wane naa sa jëkkër man samay néew dama doon wax ci jëkkër yi rek man faruma fenn faruma ci bessi faruma ci rox si jëkkër yi laa doon wax dama leen doon tegal naa leen ku nekk jëkkëram a ngi nii dama leen wax ne leen jëkkëru rox moo nekk nii jëkkëru maay bessi moo nekk nii kii mooy jëkkëru maay bessi li daal li gën a kii maanu toog di seetaan man taxawaayu maanu laa taxawee sama yoon nekku ci bu dee wane jëkkër yi wane naa ku nekk sa jëkkër wane naa jëkkëru rox wane naa jëkkëru maay bessi te bu ma ko wanee lu baax laa ci wax lu baax ne mooy ku nekk na xool intérêt mu dugg ci jëkkëru maay bessi bu nekkee paa amal na ko njariñ am na ci intérêt mu dugg ci jëkkëru rox bu nekkee xale am na ci intérêt mu dugg ci waaw sama yoon newul ci coow li man moom wax dëgg yàlla wutuma fu may far sama yoon newul ci rox ci fu muy xulool sama yoon newul ci maay bessi waaw man sama yoon newul ci coow li dama leen di wax rek ku nekk sa intérêt ngay xool nga dugg ci waaw ku nekk sa intérêt ngay xool nga dugg ci waaw léegi nan jàll ci leneen waaw léegi dañuy ñëw ci Tarba Mbaye dama seetaan ay live yu bari ñu def vidéo ne Tarba Mbaye moo rey Aziz Dabala parce que da doon laalanteeg Nabou Leye ba mu laalanteeg Nabou Leye vidéo bi génn Aziz Dabala yore ko ñu bañ vidéo bi fuité ñu rey ko dama ne la bu leen ñu yeb Cheikh Ahmed Cissé sa plateau bi bu leen ñu yeb Tarba Mbaye du rey katu nit di dëmm Tarba Mbaye xamul lu koy xàmmee bàyyi leen di sosal doomu aadama ak di ko teg tuuma man maa jël défendre Tarba Mbaye du rey katu nit bàyyi leen bu ngeen bëggee seen ànd laa bur yi dox bëgg a yëkkati seen plateforme di sosal doomu aadama naan Tarba Mbaye ko rey ak moo ko def nangam ak moo ko def nangam Tarba Mbaye du reykatu nit famille bu mu bokk duñu ay dëmm famille bu nu bokk duñu ay reykatu nit xamuñu lu ñaaw te duñ ko def man maa leen ko wax man sénégalais yi lépp ay dul la Tarba Mbaye du rey nit Tarba Mbaye xamul nu ñuy reyee nit Tarba Mbaye gën ci àdduna bi Tarba Mbaye ku baax la nit ku lewet la Tarba Mbaye xamul lu ñaaw ba di ko def doomu aadama ngeen topp naan Tarba Mbaye ko rey di live benn gel di woote ci Cheikh Ahmed Cissé di duul Tarba Mbaye du reykatu nit ku baax la Tarba Mbaye nit ku baax la Tarba Mbaye famille bu mu bokk famille bu baax la du nu reykatu ay nit saytaane mën a duul jaxasa ay nit naan Tarba Mbaye mi di nga ko xool naan reykatu nit la di nga xool Tarba Mbaye naan reykatu nit la man maa jël défense su Tarba Mbaye Tarba Mbaye luñ ko waxal ci internet bi ay dul la loolu bu amoon wax ji logique na yenu na maanaa police su Sénégal ni mu xarañee police su sénégalais enquêteurs yi ni nu aaye police seen renseignement ni mu mënee kenn mënu leen a nax ci dara duñ jël si Tarba Mbaye tëj ko ci kaso bi bu doon moo rey Aziz Dabala ngeen di toog seen plateau yi di duul di ubbi seen i gémmiñ di fenal Tarba Mbaye di duul ndax ay bës ak lu ngeen di jaay ah mën a fen bay bëgg a dee mën a duul Tarba Mbaye du reykatu nit du rey nit Tarba Mbaye xamul fu ñu reyee nit Tarba Mbaye lu baax rek la xam nit ku baax mooy Tarba Mbaye Tarba yàlla na sa jàmm yàgg yàlla na sa carrière continue ku lay wutal safaan yàlla bu mu la ca fekk lu la yéene ci lu bon yàlla bu mu la dal yow nit ku baax nga gor nga garmi nga man xam naa la bu baax fi nga dëkk kuy rey xamoo lu bon te doo ko def doomu xaraam yi doxaan seen ndey Tarba Mbaye nit ku baax la bokk fu baax waaw reykatu nit yéen a toj seen lëfal ndey waay